lay nuyu bu baax a baax tey nuyu mbokk yëpp di jiital ci nuyoo bi sunu buntu ci yoon wi Serigne Mamour Sam moom Serigne Fallou di koy nuyu di nuyu doomam ju baax ja Serigne Cheikh moom Serigne Aliou moom Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba di leen ndokkeel it ci seen bisub maam bi nu jàll barki démb di Poroxaan di leen ndokkeel it di leen sant ci ànd bu rafet bi nu ànd ak seen daayira yi ak liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lañu liggéey di koy fésal saa su màggalu Poroxaan dikkee muy mbokkoo àndandoo waaye ànd ci liggéeyal Serigne Touba ca na mu rafete mu ngi leen ci sargal di leen ci ndokkeel di ñaanal ñëpp rek di ñaanal ñëpp tey ñaanal di woy nit ñi ci jàmm ji jàmm kat moom la gaañu ni wax mooy dégg naa ñuy wax sëñ bi nee na gisul lu ko gën fii waaye gisul lu ko gën fële te réew mi am na jàmm waaye jàmm jum am gis nga ko ci Casamance fii mu nekk nii la fa amoon ba am ay soldats yuñ fa jàpp boobaak léegi ña nga cay yoxo te doo xam ko tooñkat boo dee bokki soldats yi da ngay defe ni ñoo tooñ dañ leen a tooñ booy dee bokki ñi ca des da ngay def ni ñooñu dañ leen a tooñ ñoo fa ñëw fu nu warut a dem ñee di wax naan ñoom waruñu ko woon a bañ sax loolu yëpp ñàkk jàmm la dëgg la bu jàmm amoon ñii duñu fa dem waaye ñee duñu xool ku leen noot ak ku leen nootul man bu ma sañoon Casamance dañ koy def mel ni Dakar ba ñooña dootuñu mën a am lu ñu wax ñu yóbbul leen otoraay jële ko fii Ndakaaru yóbbu ko ba foofu yóbbul leen tali lii ñuy wax naan Ila Touba ñoom itam ñu am Ila Casamance ndax ci réew mi lañu bokk te lii seen xaalis a ngi ci Ila Touba bii waaw xaalis bu ñu liggéey ca Casamance mu ngi ci Ila Touba bii ñoom itam kon dañ ciy bëgg ndax mbirum réew mi la ñuy wax te réew mi leen jox Ila Touba du kenn leen ko jox réew mi la otoraay gii ñuy wax express jëm ca jam ñaajo seenub xaalis a ngi ci stade yu bii nga xam ne ñu ngi koy bëgg ubbi seen xaalis a ngi ci xaalisu waa Tambacounda ngi ci xaalisu waa Kédougou ngi ci ba mu Matam a ngi ci waa Kër Basin gëm a dëkk seen xaalis a ngi ci kon ñoom it dañ leen war di fàttaliku lii mooy indi jàmm ci réew jàmm li fay indi ci réew bu fekkente ni lépp lu Sénégal am ñu yóbbu ko Touba jàmm dootul am ndax du am Casamance du am Tamba du am Kédougou bu fekkee ni lépp lu réew mi am ñu yóbbu ko Tiwaawoon jàmm dootul am jàmm nag dana am fan ko yóbbu waaye jàmm du am fan ko yóbbuwul mbirum réew mi nag laay wax nu baal ma. donc c'est très important lu mat a wax la di. man lu ma am murit laa lu ma am yóbbu ko Touba. samay doom sama alal sama lépp ndax ab murit laa maa ko yéene Touba maa bokk ci Touba sama yoon nekkul ci ku mu neex ak ku mu naqarul maa ko moom maa ko fa yóbbu waaye li ma yor te réew mi bokk ko. damaa waroon a xam nu ma koy séddalee. waaye ay damaa tàmbali woon foofu yëpp nag waaw. boo ko àggalewul dañuy jàpp ni. waaw dafa am fooy waxee. DEES ak koy bëgg a ñàkkal ak koy bëgg a amal ko fooy féete. te féetewuma ci fenn ndax réew mi laay waxal. ñun jàmm la ñuy séddale. waaw réew mi. laay wax it. waa réew mi laay wax te réew mi laay waxal. dëgg la. gis nga yàlla dafa wax nu màndu boo amee ñaari soxna. kenn ki di sol di woddoo ñaari mètre kenn ki di woddoo genn wàllu mètre yemunu mënunoo yem yàlla it bëgg na ku yemale waaye ku yemale kenn ku ci nekk la nga tollool
nga joxe ko. mooy fi nga dugg noonu. dama Yàggal. yàgg naa wax ni Baye Mbaye Sy mu sëñ Mansour mooy xalif général des Tidianes. Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mooy xalif général des Mourides. waaye président Macky Sall président de tous les Sénégalais. damay bañ ñu jaawale yëf yi. kee moo fi nekkal murid yi kee moo fi nekkal tijaan yi kee moo fi nekkal murid yi ak tijaan yi ak nun ñëpp ba ci góor jigéen ñi. waaw. il est le damay bañ ñu jaawale yëf yi il est le président de tous les Sénégalais. kon buy jéemati di def bu mu fàtte nit ñi day indi jàmm. day indi jàmm nun ñëpp a ko fal fa ak pal la doxe te nun waa réew mi bëgguñu jàmm ndax kenn ku nekk day xool sa boor jàpp ni sa boor dong lan wala nooyal ba président bi it mu noonu la wala xoole déedéet kenn ku nekk mën ngaa xool sa boor bëgg ñu nooyal ko waaye ki nga xam ne mooy président nag boor yëpp lay nooyal kenn ku ci nekk war naa laa jox sa cër ci réew mi bu dul loolu réew mi du am jàmm munuy naatal kenn benn boor bi di fàtte benn boor bi du nu ko nangu beneen boor bi du ko nangu dañuy wax lu leer bu nu bëggee jàmm nan bàyyi président muy xool ci boor yëpp ndax boor yëpp la moo koy fal bàyyi ay xamoon ni réew mi nun doon koo bokk. ah ñu bari xamuñu loolu nag. daf cee am ñoo jàpp ni ñoom ñoo tax réew mi am. ñoo tax réew miy dox. déedéet. réew mi ku fi mën a ñàkk amu ci waaye ku fi mënta ñàkk amu ci. du tee réew mi dox. yàlla du juum. dafa jël nit ñi nga xam ne ñoom ñépp képp ñoom ñoo nekk waa réew mi mu def leen ci réew mi kenn ku ci ne ak la nga mën ak la ngay def mënta ñàkk moo garab yii ak picc yi ak taw bii ak ndox mii ñoo yam kenn ku ci nekk ak la nga ciy def ak neexoon ñun ñëpp nu xam ne kenn mëntoo ñàkk sa morom lëngoo bii ñu lëngoo te mu rafet nii ñëpp ñu rafetal ko kenn ku ci nekk rafetal lëngoo bi nga lëngoog sa morom te xam ne du yow yaa koy yëngal ak moom it lu mu ñàkk solo bu nu ko xamoon cey bu nu ko xamoon léegi-léeg nga gis kuy tëggu naan maa doxal réew mi maa kii réew mi waa ji day dundee réew mi rek te da ngay boole nit ñi ak seeni keem te loolu moo ci gën a bon ci yëf yi am na ci wax joj dana waroon tëj ràpp ñi koy wax ndax du ñu defar te dañuy yàq léegi-léeg nga gis ku tudd Alaaji Malick wax lool kookee day defe ni Alaaji Malick lay waxal te yàlla xam na ni kun waroon a tëj la léeg-léeg nga dégg kuy wax tudd Serigne Touba yàlla xam na ni kun waroon a tëj la man ku ma dégg nga ni réew mi Bàmbaa ko moom damay jàpp ni dañ laa war a tëj. man nga wax te doo fàgg sax. Bàmba lu màgg soxlawul ko koy waxal loolu ndax Bàmba sax ëppul loolu ndax ëpp ko waaye wax ji daay nuroog waxi gaaruwaale te wax bu defee bay nuroog waxi gaaruwaale rafetatul dafa am wax yoo xam ne yi Bàmba nga tudd ci dégg waaye waxuloo ak Bàmba ci suuf te waxoo tudd ko ci loo xam te réew mi Bàmba moom xam na ni daf réew mi laa wax nag ngeen baal ma xam na ni daf koo bokk ak nit ñi ñeneen Bàmba moom xam na ko moom xam na ko te firndeel na ko ci ay doomam firndeel na ko ci ñi fi ne firndeel na ko ci ñépp ñoo xam ne ñi bëgg nañu jàmm ci réew mi yow nag yow waroo woon a xam lool yow it dangaa waroon a xam lool ndax yaa ngi yàqal ñu baax ñoo xam ne ñii seenu dox du boobu dox te nun waa Murit ñoo waroon a xeex loolu waa Ngaye Mékhé bu kenn du génnee ci Ngaye Mékhé di tooñ waa Ndànd
waa Ngaye Mékhé war a duma kii tooñ waa Ndande ba noppi. ndax bu taay ga tàkkee tàkkal taalaale seeni tool. buñ ko bàyyi waa Ndande duma ko. buñ ko bàyyi waa Kébémer di koy duma. ñoom ci seen bopp ñoo ko war a duma ndax seen doom moo génn réew di wax leneen beneen baay boo xam ne bii waru ko woon a wax beneen baay boo xam ne bii nawleem la dañ ko war a duma. du indi jàmm. te defar sax taxul mu wax dëkk bi li fi li fi yëngal jàmm loolu moo daloon Casamance moo dal Kédougou moo dal feneen moo dal feneen xoolal or bi Kédougou di génnee. wallaahi. ak Bakel ak yooyu. wallaahi. bu ko Sénégal lekkee. def ko ci ay fowukaay yu nekk Dakar. def ko ci ay train bu nekk Dakar. def ko ci Ila Touba bu jëm Touba ñu fàtte waa Kédougou nu nuy taxawee lu war a taxawee. bu nu bañee bu nu bañee waa Touba wala ñu bañ waa Dakar wala ñu bañ ki yaa ko def yaa leen ko teg ndax yaa jël lenn lu nu bokk séddee ko waa réew mi wàcc leen. waa Casamance xoolal ndox mi fay wàcc lépp loo lekk ci réew mi muy fruit fa lañ koy jële mango jeeg madd jeeg nangam jeeg ceeb beeg lu ma lim ko loo fi lim fa lay jóge buñ ko dajalee réew mi jaay ko def ko ci kees réew mi dem yóbbu ko Ngaye Mékhé bàyyi leen xoolal sump si nekk Kër Basin nga dajale sump sépp jaay sump si ak li ñuy bay ci gerte jaay ko wacci leen amul tali yaa li ko def mu ne mbaam gàtt na. ci jur gi la bokk waaye ci jur gi la bokk. te dompi dañuy def liy indi jàmm ci réew mi. te dompi tam ci yii ñu dajale tey ci waxtaanu tey wi. yépp bàyyi ayib. nun waa Sénégal xam nañ ko dénk ko nag ñu bees ñii ñu takkal ay bandal def leen i maire xam nañ ko te dootuñu ko nangu. dañuy lànk kenn ku ci nekk gox ba nga xam ne moom lan la fal am na lu muy général am na lu muy génnee muy dugg ci gafak ak réew mi buñ la fa falee maire fexeel ba bu mu dem nañ ko indiwaat ci gox bi. ñu defare ko gox bi. waaw te ngay wax ñu lay dégg di bind ñuy gis. su dul loolu defar dëkk bi. su dul loolu dañ koy jëflante ak yow. waaw. ba ci président de la république dañ cay àgg. réew mi am na lu muy généré lu ñëpp nu xam ko. dañuy wax di def lu indi jàmm te bàyyi yenn wax yi. yow rekk ko gëm na yem ci yow. nit ñi gëmuñu ko. xam nga man murit la man sama baay mooy sama baay comme ni keneen baayam di nekk baayam su ma taxawee suñ biir kër mën naa fay wax sama waxi baay waaye bu ma demee ci seen kër nag bëgg faa gaaruwàlle sa baay mbir a ngi dikk du sotti donte sama baay am na oto da xam naa ko sa baay amul oto du problème sama baay am na étage d'accord naa sa baay amul étage du problème sama baay ñeenti jabar la am sa baay benn jabar la am du problème sama baay doomam ministre la yow sa baay du doom ministre du problème waaye yemale ko seen kër waaye ñëw nag ba suñ biir kër parce que sama baay amu ko man sama biir kër nga may gaarawaale sama baay parce que sama baay amu ko yaa indi problème lu sa baay am lu mu bari le du problème xam naa ni moo ëppale sama baay waaye sama baay nag te suñ kër laa sa baay juruma sama baay ma jur te du yàgg mukk ba ma bëgg sa baay nekk sama baay ndax sama baay rek mooy sama baay lii buñ ko xàmmee te dox ko ci doxin wu sell woo xam ne wii noonu la as gor di doxe noonu la ab jullit di doxe ab tiijaan nii lay doxe ab murit bu dëgg nii lay doxe jàmm dina am ci sunu biir waaye lu dul loolu jàmm du am de dama la koy wax ndax jàmm di su ko ñaan wala boog buñ koy ñaan it di su ko ñaan ka ko yor moom ay jarul ñaan ku am fulla la ku ko doxul doo ko jot jàmm daa jege tege waaw ñu dina ko négee waaw jàmm discours bi di sooy dañ koy dox wax ko jëf ba nga xam ne da nga koo amal sa bopp peeg ko yoral ko sa bopp lii dong ngay indi jàmm ci réew mi te nun ñëpp ko xam te kat bàyyi ayib nun ñëpp bëgg jàmm lu wax ji bari sama digganteeg yàlla jàmm baax léegi rek laa koy waxtaane ak seen Assane ñang nii ci suuf maa ngi koy nuyu di nuyu xaleem yu baax yi nekk ci suuf
ak Aliou Loog Asak ñi ci des ñëpp maa ngi leen di nuyu bala ngaa xam ne jàmm a neex nga dem police as gone su tuuti cëkkatewu ne la toogal foofu indi portable tegal fii bul wax de lu ne sa poche génneel ay waa ji de lu ne sa poche génneel bàyyi ayib damaa demoon police ci fan yee weesu doon fa lijjanti benn mbir nga xam ne man sama yoon nekku ci dama ko doon lijjanti rek waaye lu gàtt yar nan ma fa waaw may bëgg a dugg ci kii ma toogal xaaral da ngay ñëw rek bëgg a foncer dem ma toog ba mu jaag góor gi kaay ma ni yoxoos ñëw toogal foofu ma toog lan la ma ne kii laay kii ndee taxawal ma ne taxaw ay way ji ay way waaw cay ku amul jàmm ba taseeg ku la ëpp ay te bëgg ñëpp jàmm illallah nan wut jàmm nan ko wut ndax yëf yi kat coow li ci jàmm la nekk ci jàmm dong la am te kat loolu mooy li ci gën a tuuti te firnde si nun ñii firnde ji du moins nun ñii noo ko xam kenn ku nekk yàlla wan na la loo xam ne lii am nga firnde yi bis nga bëgg jàmm nga xam ni jàmm dong ngay wut wolof nag nee na su bopp sedd xaw ma su soxla ne ñaar bopp sedd maa la wax lool ku fi kër yi nun ñëpp ci ñi ci ëpp ci nun président Macky Sall musta génn mukk ba jaay nit ñi doole déedéet benn xalifa ci àdduna fii ci Sénégal de musu fee génn ba wax nit ñi wax ju tàng déedéet xalifa bu benn laa wax musu fee génn ba wax nit ñi wax joo xam ne jii da nga ko seet rek génnee ca aw ay woo xam ne bi wax ji mën naa indi aw ay waaw lu tax nag nun dañ ko def mukk nun sunu xool royukaay yi boo dee politique sa royukaay yi musu koo def boo dee ci diine la sa royukaay musu koo def lu tax nun nuy xertal sunu bopp ci yenn yi di bëgg a waxante sunu te kat kenn ku ci nekk te bu dee politique ci président nga wéeru ci ngay jële doole kon doole jàmbur ngay xeexe bu dee ci diine ji ci sa xalifa ngay wéeru ak ku ko fa nekkal doole jàmbur ngay xeexe lu tax jàmbur moom du xeexee dooleem yow ci sa bopp ngay xeexee dooley jàmbur joojee te kat li mbëtt bëgg la bari bëgg koo làqatu am na keneen ku làqatu ci keneen fii rek la ne boo nee di wéy sama sëriñ boobu lu ma neex def itam kooka itam di wéy sëriñam ba lu ko neex def nanu dox nun ñëpp ci jàmm ji bàyyi ayib barakallah ngir yàlla jàmm rek di bilaay loo wax nga dëgg waaye lii rek la jàmm doo nga am solo lu dul jàmm ko gën ndax saa bu jàmm jeexee kenn duutu moom dara ka ko liggéey ak ka ko liggéeyut ñoo ci bokk yam lenn rek lañ ci bokk xoolandoo wala xëy na sax ka nga xam ne kii moo ko liggéeyoon kum daan yónni ñëw ne ko jaar ma nii ndax boo sax xëy na daana jaar ak moom foo xam ne danaa mer moom ko dencal kenn yilifutul kenn mu dikk taxaw ne la duma yëg ma daan duma ci sa poos ak sa wërsëg daan wax may def cell ci sa dooley jaambur joo xam ne mën nga ko bu di ma ca duma tax ma ne woon cell tey loola jeex na daa la duma indi wala wëcc ma nii maa la ko wax kuy xool ci réew yi gis na ko daan jiitu ba yàgg ñool ba ci ku jiital la ñàkk jàmmay tax daan jiital di jiitu ñu topp la ba yàgg ñool ba ci ku yow jiital la ñàkk jàmm dong mooy tax ñu teg ko nit wala déet loolu buñ ko xamee nag ëpp naa def te du baax te du mas a baax ngay jël doole jàmbur di ci xañ nit ñi jàmm wala ngay jël saw làmmiñ di ci xañ nit ñi jàmm ngir yaakaar doole jàmbur ci fayang rek lay mujj amoon nañ ko sóor bu ñuy wax Baye Mbata Sall ca Colobane Saloum da ko daan wax bàyyi lu ngeen xam na foofa loo xam ne fayang lépp ci fayang rek ci lay mujj de fayang te loolooy li am kon nag gannaaw yàlla maam Cheikh Lo ñoo wax nañ ko ba tey ne yàlla ne yéen borom xel yi rek laay waxal te fi ne nun ñii lu ci waay bëgg ku baax bu la ne woon jëlal sa tànk bi teg ko ci taal bi da ngay lànk kandaare soo ko ni du ma ko ci tegit da ngay lànk da ngay jéggi taal bi kon naam yoo xam ne ku ci dugal sa bopp yaa ci dugal sa bopp loolu la yaakaar nit day nite
nit day nite xam lii ngay def lum lay jural loo ciy gagné loo ciy perte su naandee am jàmm lum nuy jural mooy nu bëggante béjoo jeex tuxu ànd ak seytaan dem yoonam kenn ku nekk war na ko def muy sa mbir réew Sénégal gi noo gën a réew ci àddina waaye li nga doon wax ba joxoñ Saalum ak réew mi fi ne tey bu demoon ne fa di ko loo mat junniy hectare yoo xam ne saa boo doxee 3-4 kilomètres gis foo sëtu doobu ne ca kaw ndox mi ball fu ne di serati ñu ne kaay leen lu waay bay moom léegi mu di réew waaw fop saay-saay buy làqu di nekkati wala déet ñi ngi yàq loo xam ne defar looloo ko gën waaw nan ci bàyyi xel jërëjëf jaare ko ci sëriñ kii mii nag Sonko mi nga xam ne mooy maire ba foofa na ca xalaat waaw mën nañoo toxal ña maire sëriñ buub ma ca Kaolack mën naa fexe ba yooyu xorom soosee jooraan ak lu ko wër mën nañoo fexe xorom sa duutu yàqu walaay Sénégal a ngi leen di yaakaar Sénégal a ngi koom moo xam ne buñ ko yaakaar nañ bokkee bañ a gardaa ñoo séddaliku kenn ku nekk la cee sa wàll nga am ko ca la la war ci réew mi nga di ko taxawee sëmër day jeex tàkk te saabu fu ku làmb sa poche dacca dara doo kuloo doo xeex dootoo mer mu bari ñàkk la ko am bég ba Usmaan tëjal jotaay bi waxtaan wi jeex na Touba nag suñu dëkk moo ci gën a doy waar xamaa jàpp ni ña nekk Touba Sénégal ñoo ci war a gën a liggéey ci maire yi Sénégal yi ku toll ni sëriñ bi kenn dama ne bu fi kenn xool keneen bu fi kenn xool feneen kii laa tànn kii laa yéegal loolu rek a tax nga toog fi war ngaa góorgóorlu doon ci war ngaa def lu kenn deful doon ci yéex a dugg kenn deful war nga koo def kon yéen yéen beneen gaaw noo ngi leen di xaar njoorowal jàmm